buñ demee ba crise bi gën a métti ci réew màggal bi jub si ñoom bu ñuy xalaat ci seen biir dañ ne màggal bi kër bu amul koom-koom réew mi dana daal bu amee nag jàngoro yi mën naa tasaaru ci réew waaye bu amul tam koom-koomu réew mi dana daal ba ñëpp maase nañ ci xam ne ba màggal gi jàllee ca la lépp yëkkati ko kon loolu lépp day taw rek la am na ci kon nag gouvernement ñu ngi lay nuyuwaat di la yóbbante nuyoo ak cant ak ngërëm ci sa kilifa yi ci teewal yëpp tàmbalee ko ci ministre de l'Intérieur ak premier ministre ba àgg ci président Macky Sall di ko yóbbante nuyoo sëriñ bi ak cantam ak ngërëmam ndax ni ko sëriñ bi di seere te wax na ko Alphonse ci yow soo muy dégg mu sant ko gërëm ko ñaanal koy yàlla suñu doom gën ko dimbalee ci kanamam xamal ko ni ne ko sant naa la gërëm naa la ndax cër bi ñu ko séddi ci boppam ndax nit mën na seet weesu lépp lu muy dugg yëgal na ko te loo ko ca wax mu def ko ca loolu sëriñ bi sant na ko ci digg boobu ci loolu biir mu ngi fi nekk itam jëpp yitte joo xam ne masa ko wax tam jëm ci dëkk bi wala mu jëm ci njaboot wala ci taalibe bi lépp luñ ci man def na ko luñ ci mën tam jéem na ko ba sëriñ bi xam ne ne dem na ci def kàttan kon nag sëriñ bi nee na wax na ko keroog mooy dégg nee na ko dégg gi ma ne déggoon sëñ Tuubaa daal wóor na ma ne lii nga moo la ko ni loolu nag jàpp naa ne kenn mënu ko gis kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ci mboolem li nga xam ne mos na ko defal sëñ Tuubaa ci dëkk bi wala mu defal ko sëñ Tuubaa ci jamono bi yàlla ko ci sëñ Tuubaa fay lu ko jotam mu jëriñ ko ci àdduna jëriñ ko ba di dugg nag ci biir waxtaan nga xam naa Serigne Ousmane bi nga xam ne mooy coordinateur kuréel gi mooy bu commission yi bu préfet waxee leeral fi mu toll ñu ngi ko seqal wax mooy dara leeral lu ci dañ ci war a fàttali waaye ñaar yi nga xam ne rek bëggoon naa ci junj ba dañ ci accès bu njëkk bi mooy ndox mi ak assainissement bi ndax ndox mi xëy na fan yee forage yi paanu na ba ñoom def nañ ci ay jiw ba yu ci bëri wax nañ ne incha allah maanaam incha allah ne lu ci ëpp baax na liñ ci war a doon wax rek mooy juróomi forage yi nga xam ne dañ bëgg nañ ko def xëy na ñetti wala ñeenti ak fee màgg bi ci des fee màgg bi jàll ñu soññal ci ak jéego yi nga xam ne bëgg nañ ko def ndax màggal moom neexut a lijjanti bëri màgg ndox ndax foo xam ne Sénégal gépp la doon daanaka ñëw fa kon loolu dana def waaye nag ñu góorgóorlu ci yokk jéego yi ba nga xam ne nit ñi seen tuuraay dana wàññi ko ndax ndox moom fu mu màcc wéer dana fa yokk te dund bu sell yi fa yokk ba ca des mooy entreprise bi nga xam ne moo yor assainissement bu Touba ndax nguur bi defoon na ci jéego ba tàmbaloon na liggéey bi waaye liggéey bi it xaw naa yeex tuuti ñoom itam ñu ngi ci sonn ñu gën cee def yitte ak taxawaay ndax Touba benn taw la taw wala ñaar wala ñett weesu ko waaye dëkk bépp màgg na loolu nag li ko indi mooy ndam bi nga xam ne dafa yéeg moo ko yóbbu ba ca des it mooy tël yi nga xam dafa yàqu booy génn da ngay teg te fi ngay teg am na loolu kon ñaar yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne warees na ko gën a sonn ñu gën cee def taxawaay fexe ba ndax wax nañu ne fi ñu war a pompe ndox mi rawatina fu mel ne ngiraan yi ak ngërëm foofu wax nañ ne am na ay jafe-jafe yoo xam ne li yitteelu kon loolu góor nañ ñu ngi koy fàttali nga soññi ko ñu def ci taxawaay ndax màggal bi di Cees motu bi ñaari weer kon fan yooyu waa Sénégal itam wax nañ ne ñu ngi ci ay jéego xam naa dañ ko leer ak tël yi itam tël yu yàqu yi ñëw nañ fa ñëpp wax ne ñu ngi ci waajtaay bi war koo tax loolu itam ñu gën koo yokk def ko équipe yu bari ngir tël yi mën a jàll ndax bu fekkee mbedd yi dafa taal ba doon tël yi nit ñi amuñ fi ñaar dana la tël mu am beneen boo xam ne itam faaw ñu fàttali ko mooy forage yi nga xam ne moom la ñu manqué naw bi defoon nañ ko tàmbali ko daaw am na ay résultats yu am solo ndax bari na foo xam ne napp bi moo fa doon njëkkati tamit mu wàcc waaye nag li ci mën a gën a fàttali mooy day mel ne boo tàmbalee booy soo kese am daal kese tàmbalee kese Bachirou Sine Fall rek jafe-jafe bu foofu la tàmbalee boo demee Ndamatou bari na si ñëwoon suñu Fall ñoo xam ne daanaka génn nañ si liggéey gën napp bi
noonu la tasaaroo ci dëkk bi ëpp na daanaka xaw naa yaatu kon forage yi bu ñu ci defoon daaw war nañoo góorgóorlu ba defaat lu ko ëpp ndax bu ñu ko defut rek xam naa ren ñu génnoon ci ay nit daaw ren ñu génnaat dana métti ndax bari na lool ci tari bi ñoo xam ne ku ci jaaxle rek dana ñëw ci man leneen ñu def ay woro yu du jeex ñu ne am nañu loolu fukki kër yoo xam ne seen kër génn ñu daanaka mënatuma ko lim kon jàpp naa ne laaj na ñu defaat ci gëstu yu gën a xool yoo xam ne dana tax liggéey bi gën a wàcc ndax bu buñ doxaatee tuuti dana gën a métti ndax napp bi dem na ba dugg na kër Sëriñ Tuubaa dugg na kër Cheikh Abdou kon loolu mel na ni ñuy yokkoo jéggi na dee te na leen daaw amu foofu kon xam naa ci tënk ngir bañ a gudd wax ñoom mooy fukk ak ñu ñaan liggéey bi ñu tàmbali tey ci bisu màggal bi ak jàmm te luñ ci séntu rek ñu day ca seen barke Sëriñ Tuubaa